bismillahi rahmaani rahim ba tey mi ngi ci njàngalem sëñ bi ci xasida yi mu ni waxi sëriñ bi ci xasaayidi tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ahna sëriñ Tuubaa xaada lahu wallahu maxtaar lahu mas naa woo sëriñ Masamba ak sëriñ Fadlu ak sëriñ moo roqee busa ni leen andi leen ma li ngeen am ci xasida bañ ko andee mu lal ñeenti rombu jaan ku ci ne teg la nga andi fi rombu jaan toog sëriñ bi ni leen damay bëgg a waxtaan ak yéen ci xasida yi ndax damay bëgg a dugg xalwa te dinaa ci am ab diir yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama daa ñëw fii ni ma yàlla ma yónni nee na def ak dindi nekkatut ci say loxo nee na nga dénk ko sa xasida yi te ñëw ñu deeyaale daal di ni xasida yi fa muy mujjeeg yéen laa leen bëgg a xamal mboolem xasida yi ngeen mokkal di ko jàng ak yi ngeen denc di ko warmaal saa su ngeen faatoo dañ leen di nekk saa yu leen faatoo dañ leen di nekk ci seen bàmmeel doon ay jëmm yu bokk ndey ak baay bu ngeen duggee ca bàmmeel ñu leen di teral ba yawmal xiyaam bu bis baa ñu jug ngeen topp ci seen ginnaaw bañ àgg fa sunu borom ñu layal leen ngeen def ci yàlla yéen bu ñu noppee ñu ni leen tàbbi leen àjjana déeyaale mooy waxtaan fu mel ni fii nag lim fi taxawe mooy wéet wala ànd bu na faal mas nay jàng xasida ci Sëriñ Tuubaa xaada la wallaahu maxtaara la am ndaw lu ñëw jóge kër Sëriñ Masamba di wax ak moom waxi dee sëriñ bi wax boo na taxawal mu taxaw sëriñ bi ni ko Masamba moytu leen ñuy jàng xasida yi ngeen di ci borxal ay wax ku ko moytuwul malaakay sawara yi danañ la bërëxal ca safaan ba daal di waxaat bu na jàngal booba xasida gi tàmbulee malaktu la doon jàng ba mu àggalee sëriñ bi wax ni bu kenn dem dama leen a bëgg a dénk ci xasida yi ndax daa am lor ju ci nekk te xamu leen ko ndax bu ñu jàng xasida day am malaaka yoo xam ni dañuy wàcc di ko diglu te malaaka yi bari nañ bari goo xam ni bu ñu wàccoon ci kaw suuf kenn ku nekk for wenn fépp suuf yi danañ jeex te duñ jeex ñoom bu ñu wàccee di diglu nag buñ gisee kuy wax dañuy mer te buñ meree mañ nañ laa sadd te buñ la saddee ña nga li jëme ca saraanub àjjana siiw na am na naar bu ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu ni ko ndax jaawatu yaa wax ni ku ko mokkal duñ ko laaj ci bàmmeel sëriñ bi ni ko wala aw bay ci moom mu ni ko bu neexee yàlla sëriñ bi ni ko neex na yàlla siiw na waxe sëriñ bi ci jàng xasida di yëkkati ak ñi ko daan jàngal Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas na sëriñ Masamba ci gàmmu ni ko del seet ñiy jàng ku ci naqari baat mu bàyyi ndax malaaka yi koy diglu dañoo bëggul baat bu naqari ku koy yàq it na bàyyi ndax nii ma ko binde ku ko dul jànge noonu am na bàkkaar bu rëy ndax ñook alxuraan ñoo yem ci loolu te bu kenn baamu wenn way koo xam ne nag daa naqari baat ngeen tere ko mu lànk ni ngeen ko gàccal moo ko koy yàq gàccal mooy duma yu mettiwul loolu muy wax ci ñàkk baamu gi xëy na daawul ñàkk ñu koy digal jàngkat yi Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu bokk na ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Ibrahima Diop Machar ak Bouna Fall wax nañ ni waa ka Sëriñ Masamba ginnaaw gee lañ daan jàng ci jàkka ji bu sëriñ bi duggee ci biir ñu dem ca péncu ma ba Sëriñ Masamba yeewi leen Sëriñ Ibrahima Diop bu daan jàng day takk ndiggam di dem ak a dikk siw na lool wala wér na lool ci wet waxi sëriñ bi ci xasida yi farra li nasri wali nasmi kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaaloo nee na kuy jàng ahmadu muxniyan na may too tifli ci genn wet ndax wet gum tifli ci kaw yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama la tifli siiw na Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaaloo nee na bu leen sikk ni sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw danaa gis jëmm joo xam ni mësuma koo teg bët mësuma koo dégg ci sama nopp ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw ma ni kii
kañ mu tàbbi ci yoon wi ba agsi fii xaat ñu ni ma xasaayid yee la jiitu ci moom siiw na. am na waaye ju doon jàng xasida am nu muy def baatam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar loo woo ko ni ko loo ci jublu mu ni ko neexal mu ni ko xorom naa ko suukar naa ko wër na. mas nañu jàmbat Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaar lawoo naa ko bu ñuy jàng xasida yi dañuy sonal mu ni buñ demee bay jàng seen bopp nag wër na. xasida ak ashaabul janna muy illayka yaa xayral bariyati salaam xadimaka lazi kafaytahul malaam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaar lawoo daana def ku ko tàggu di aji Makka mu jox la ko ni la jàngal ma ko fa barabu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama siiw na. waxi sëriñ bi ci xasidati faaxat xasaidal kiram wali taqudu abadan xayra maram Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaar lawoo bi mu defaraatee jaalibatul maraaxib ba noppi ca gànnaar daa am kum ko jox mu jëm seeg moom ci réew mi ni ko fii ba ngay àgg armeel yoo fi romb ku ñu fay mbugal def na ko teggil ba waxtu wa nga fa aw del see déwén bu fa ku mel ni yow awaatul. xam naa lu man di xew mel na ni xasida ak jaalibatu lu am jeexit la ca barsàq bëri na lool lu ñu ciy nettali ci wàllum ni mu amee solo ca barsàq moo tax mel na ni jàngal ko ku faatu baax na lool kenn mënta xam njariñam foofa insha allahu taala.